Auzubillah bismillah barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen baalu àq tey baal ñépp àq, di ñaan sunu borom mu def ñu ay jullit xàqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàpp ndalal ñu ngërëmal Serigne Touba, def ñu ñuy dëgg-dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko boole ñu ciy tànneefam. ñu ñaanal Cheikh Mahamadou Muntaxa sunu borom dolli ko wér te dolli ko kàttan ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. di ziyaara bu baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moom la ñu bokkal jataay bi mu teewal fi Serigne Hamzatu Mbacké mi nga xam ne mooy kilifak waa ahlu xasida. ñu ngi koy ziyaar bu baax di jël nuyoo beeg ziyaar bi yépp di ko teg ci loxoom, di ko jéggulu it ci kàddu gi nuy yëkkati ci kanamam. dañuy jàpp ne rek ndigalam la, mënees naa jàpp ne kàddu yi Serigne Hamzatu la jëm ci mbooleem waa ahlu xasida, rawatina ñi féete ci barab bii di Riso, Touba Riso, di barab bu ràññiku lool ci lislaam, ràññiku lool ci yoonu Serigne Touba, ràññiku lool nag rawatina ci xasaayidi Serigne Touba yi. yàlla na leeri xasida yi di gën a sar tey gën a sax tey gën a wàcc ci bërëb bi ak ci mbooleem ci barab yi. ñuy ziar bu baax Serigne Mouhamadou Lamine mi nga xam ne mënees naa wax ne sunu mbokkum daara la, ñu yàgg lool mu nekk sunu wet nii ak Serigne Mapaate Mbay mi nga xam ne mi ngi ci gox bi di sunu doomi ndey, di sunu mbokk, ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu fekk nañ leen fi yépp ak ñi ñu fekk ñépp. waxtaan wi nag xam naa soññente rekk lay doon ci jëmmi Serigne Touba ak ci bëgguk Serigne Touba ak ci xasaayidam yi. jëmmi Serigne Touba ji li nu ci war noonu murid yi jàpp naa ne du lu sunu kàttan man, waaye lu sunu pëstéef man la nag. sunu pëstéef war na koo man. mooy li may faral di wax ne ànd ak Serigne Touba du kem kàttan waaye kem pëstéef la. bokk na ci yërmande yi sunu boroom ñàkk a xool gi ñàkk a xool sunuy jëf waaye di xool sunuy pas-pas. bu yàlla doon xool sunuy jëf du nangul benn jëf ci sunuy jëf, te sunuy jëfit du àgg sax fa moom. ndax waxuma la sunu borom, waxuma la malaayika yi, waaye nun ci sunu jëmmi bopp suñ jëfee ba noppi ñoo koy njëkk a xeeb. boo jógee di julli, boo jullee ba noppi yow di nga yëg ne ni nga bëggoon a jullee woo ko. yow sa jëm bopp rek da nga yëg ne ni nga ko bëggee woon defee woo ko ni. waxuma la ak nag malaayika yi, waxuma la ak sunu borom. ci yërmande yàlla, yërmandeem ju tedd jooju moo tax du xool li ngay def waaye li ngay fas lay xool. bi nga jógee di julli ni nga bëggoon a jullee nga xam ne noonu nga fasoon a jullee noonu la yàlla di xool, waaye xoolul ni nga jullee. naka noonu jëf yépp noonu la ci demee. loolu mooy yërmande sunu borom. yërmande yàlla jooju sax jaam ñu bari ci nun ñàkk koo xam moo tax mu mel ne dañuy soril seen bopp yàlla ak nit ñuy jàngale yàlla ci jamono ji nga xam ne buñ ñuy jàngal sunu borom li ñuy njëkk a wax mooy ragal yàlla. ragal baatub ragal la ñuy jëfandikoo. gis nga baatub ragal nit da koo miine lu muy daw nga xam ne du ko bëgg a gis, du bëgg a àgg fa moom. mooy gaynde rek boo ko ragalee suñ ne mi ngi nii la ngay njëkk a def mooy xool noo mucc ci moom. suñ borom nag ku ñuy bëgg la, ku ñuy bëgg a àgg ci moom la. moo tax baatub ragal fu ko Sëñ Tuubaa tudde daf koy firi. nam koy firee mooy topp ndigal bàyyi tere, jëf ndigal yi ak wattandiku tere yi, loolu lañ tudde ragal. jaam bu xam yàlla daal di koy bëgg, te ku bëgg yàlla daal di dox jëm ci moom, te ku dox jëm ci moom da nga bëgg gaayam yépp, rawatina Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. bëgg yàlla googu nag nun dañ ko dul seetlu
mooy li ñu Sëñ Tuubaa di woo, mooy li mu ñuy woo, mooy wan ginnaaw seytaane ak àdduna ak bokkam ya daal di jublu yàlla nag. loolu la ñu Sëñ Tuubaa di yee sunuy xol. ñu bari ci nun fi mu ne nii seen dund gépp ak njàmbat la, njàmbat dund gi yépp ay njàmbat la. njàmbat yi te koo gis muy jàmbat ci kaw xéewalug yàlla la taxaw ba noppi xeebal ko li ko yàlla jox di ko jàmbat. moo tax boo xoolee Sëñ Tuubaa wooteem bi wooteeb sant la, wooteeb sant. seytaane mi nga xam ne mooy ki gën a bon, yàlla ko yàlla dolli ak rëbb iblis, bi ko yàlla dàqee ci yërmandeem ndënd lim samp fas ko yéenee jàmmaarloo gaañi yàlla yi mooy fexe ba duñu yëg li leen yàlla defal. summa laatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. gaañi danaa fexe ba duñ sant, danaa fexe ba duñ yëg li nga leen defal rek. xoolal jaam bi xëy di jàmbat, yëgul ne moom yàllaa ko bind, yàlla buur bi ni màgge nga xam ne moom ak màggam mëneesu koo misaal, ndax loo koy misaale rek yàllaa ko màggal. looy bëgg a misaale màggug yàlla gi loola yàllaa ko màggal, kon mënoo ko ci misaal. yàlla ni mu tedde ak ni mu baaxee ak ni mu baree yërmande, ginnaaw bi muy sàkk ay jaamam mu sàkkaale la. te gis nga mbindeef yi ñaar lañ, lu mën a am te am ak lu mën a am te amul. am na mbindeef yoo xam ne amuñu, yàlla sàkku leen amuñu te mënoon na noo am. yow yàlla boole la ci mbindeef yi mën a am ba noppi am. bi yàlla sàkkee mbindeef yi mën a am ba noppi mënoon la laa boole ci yi nga xam ne ay jamaadaat lañ, mooy lu amul ruu bàyyi ko wut ci lu am roo. mënoon na laa def ngay bant wala ngay suuf wala ngay laneen, waaye defulu ko. mënoon na laa def sax ngay mbir yi mënoon na laa def ngay ak noy yi. fi mu ne nii ak noy yi mbindeefum yàlla la, yàlla mënoon na la koo def, waaye yow mu def la nga bokk ci boroom ruux yi. ci boroom ruux yooyu am na loo xam ne ay bàyyima lañ, am na yoo xam ne ay jinne lañ, am na yoo xam ne ay ndox suuf lañ, yu baree bari lañ. yàlla di tànn ci ñooña doomu aadama yi boole la ci biir, te nee na ñooñu wala xadd karam naa bani aadama. ci biir doomu aadama yooyu am na ci ñoo xam ne maanaam ay nit ci àll lañ, nit ñi nga xam ne àll lañ dëkke, xamuñu dara, ñoo bàyyi may yem. muy tànn nit ñu nite ñi boole la ci yow. ci biir nit ñooñu am na ci ñoo xam ne ay maanaam gëmuñu dara, ay siif lañ, maanaam gëmuñu dara yow muy tànn ñi gëm dara boole la ci. ci biir ñi gëm dara am na ci ñoo xam ne maanaam gëmuñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy tànn yow xeetu yonente bi boole la ci. xeetu yonente boobu am na ci ñoo xam ne gëmuñu yonente bi, muy tànn ñi gëm yonente bi boole la ci. muy tànn ñi gëm alxuraan boole la ci. muy tànn ñi gëm Sëñ Tuubaa boole la ci. muy tànn ñi jàng xasida boole la ci. te ci biir loolu saa boo xëyee bis bu set maanaam di nga yor lu bari loo xam ne bari na ku tëdd ca hôpital ba soo ko doon jaay mu jox la alalam jépp ngir am loola te yow doo ko yëg. maanaam jaam bi bu xëyee day daldi yeewu gi nga yeewu rek xéewal la ak nelaw yi nga doon nelaw. bi nga sonnee yàllaa la roof ay nelaw nga daldi jékki-jékki yëg ne nekkatoo fi, sa cër yépp di dallu. te loolu sonnoo ci, maanaam amul bouton booy bës ngir mën a nelaw. maanaam yàlla mooy dikk ak coobareem ngir fekk ab jaamam bu sonn, yàlla indi xéewalug nelaw jox la ko mu dikk. bi nga yeewoo nga yëg ne say cër sawar na, yeewu googu nga yeewu bi nga xoolee xippi di gis am na junni ñoo xam ne ñoo la ëpp alal, ñoo la ëpp ab juddu, ñoo la gën a ëppum xel, ñoo la ëpp la lépp, te gis googu nga gis ñoom amuñu ko. maanaam boo leen ko doon jaay mën nañ koo jënd te ñoom amuñu ko. bi nga gisee yaa ngi dégg am na sa junni moroom yoo xam ne maanaam bëgg nañoo dégg te bañ juddee ba tey mësuñoo dégg, te amul loo defal yàlla lu tax ngay dégg, ñoom amul luñ def yàlla lu tax mu teg leen ñàkk dégg googa. nga jóg bëgg a dox say yitte, li nga soxla maanaam sol nga ay yére, bi lekk jotee nga mën a am loo jëfandikoo lekk ko, bi naan jotee noonu. am nañ ñoo xam ne maanaam
am nañ junni luñ mën a jënde li ngay lekk waaye moo ñoom amuñu xéewalu mën koo lekk mënuñoo lekk maanaam bala ñoo lekk mën nañoo dem hôpital la ñuy dem noyyi gi ngay noyyi sax nga xam ne yow yëgoo ko noyyi gi day dem ak a ñëw da doo ci am benn jafe-jafe maanaam am na ñoo xam ne dañuy fay doo ko noyyi am na ñoo xam ne bala ñoo maanaam dañoo dem hôpital ñu këppal leen appareil yi nga xam ne oxygène moo leen di may ñu mën a noyyi gis nga yow da ngay noyyi te doo yëg ne noyyi gi ngay noyyi ay xéewal la ci biir loolu yàlla defal la yow jaam bi lépp loo def mu bindal la ci tuyaaba ñun fi mu ne dañoo jàpp ne jaamu yàlla mooy nga toog rek su julli jotee nga jóg julli bu ko woor jotee nga dem woor déedéet gis nga jullit bi su xëyee bi ngay sol sa mbubb nga ne bismillah sole mbubb mi ci bismillah li feeg yaa ngi sol mbubb mi te mooyoo ci yàlla ñu ngi lay bindal tuyaaba ndax mbubb mi day sàbbaal yàlla te sàbbaal yàlla gi yaa ko moom bi ngay sol sa maanaam ay dàll nga wax bismillah li feeg yaa ngi dox ci dàll yi lu jëm ci mooy yàlla ñu ngi lay bindal tuyaaba sa yére sax bi ngay taal sa lampe bi sa lampe néeg nga taale ko bismillah li feeg lampe bi mi ngi tàkk yàllaa ngi lay bindal tuyaaba bi nga toogee jublu xibla waxuma la bindal la tuyaaba waaye da cee boole defal la ko tuyaabay sarax maanaam xoolal yu màgg yooyu lépp loo def suñ borom maanaam tuyaaba la koy bindal ni ko noonu mbokki soxna yi nga xam ne ñooy nekk ci kër yi fi mu ne nii mboolem bagage yi ñuy yittewoo nga xam ne bagage yi naanukaay la wala ay dab bi nga koy raxas nga wax bismillah boo koy teg nga dem teg ko ci bismillah boo leen rangale woon ba ñuy junni benn bu ci nekk ña ngi la cay bindal tuyaaba benn bu ci nekk ba ci yére yi ngay lem ci sa néeg di ko teg ci biir armoire bi di ko tegale boo ciy teg te tege ko bismillah li feeg ma nga foofa ñu ngi lay bindal tuyaaba maanaam xoola xéewal gu màgg googu jaam bi lii lépp lay boole yàlla defal ko te sakku ko ci yàlla ba mu ko koy defal lenn la ko yàlla yi xañ lam ca bëgg muy xaalis maanaam te du ko xañ lépp de li mu ci soxla te mënu koo ñàkk mi ngi koy am waaye lu mu ci toppe bànnee xam la amagul day toog di naan man lu ma def si yàlla suñu borom lu ma def yàlla moom yëgatul li ko yàlla defal waaye gis ngeen li ko yàlla xañ lay gis jaam boobu bu ko yëgee ak bu ko yëgul na yëg ne mi ngi ci yoonu topp iblis maanaam saa bu jaam bi taxawee di jàmbat yàlla ngir fàtte lim ko defal na yëg ne iblis bég na ci moom yàlla set na ci moom loolu nag lañu Sëñ Tuubaa bëgg nit ki mucc ci xéewal gi gën a rëyaat ci nun murid yi nga xam ne li ma naan murid bu am Sëñ Tuubaa sa njàmbat war a jeex maanaam ku am Sëñ Tuubaa sa njàmbat war a jeex waaye gis nga nun am giñ am sëñ bi sax léeg-léeg suñuy yitte dañu koy fàtteloo dañuy fàtteloo sunu ko am Sëñ Tuubaa damay wax ne nun am gi ñu am sëriñ bi mooy sunu texeeg àdduna ak alaaxira baat boobu li ma koy tudd bari na mooy Sëñ Tuubaa li mu wax ne ñi aju ci man buñ aju wutoon ci man danañ tàbbi sawara donte dañ fay tàbbi doo ko génnaat donte dañ fay amul diir doo ko génnaat danañ fa tàbbi nga xam ne kon léegi yow aju gi nga aju ci Sëñ Tuubaa xéewal gi mu la andil la ca jiitu mooy muccal la ci sawara ba yow bokkatoo ci nit sawara yi te loolu mënees na ci andi misaal yu bari ñoo xam ne bis biñ ajoo ci Sëñ Tuubaa lañ jële seenu gétt sawara waxuma laak na yow nga di ko jëfal bay àgg ci di jàng xasidaam am na ci jamono yoo xam ne daa am ku ci jamono yu njëkk yi booba sëñ bi yor ak satalaam bëgg koo duy am koo xam ne daa gis sëñ bi fi ñuy duyee yi mu gis fa ay jigéen ak i góor mu wóor ko ne sëñ bi lii ko tax a taxaw sëñ bi bëggut a dem foofu mu ñëw ne ko andi ma duyal la daal di dem boo xante duyal ko ñëw joxaat ko satale gi sëñ bi ne ko jasaakallahu xayran daal koy wan ginnaaw ba loolu lu yàgg la ginnaaw bi ba sëñ bi nekkee njaareem mu dégg ko ñëw fa di ko siyaar si njaareem sëñ bi bi mu fi nekkee neexutoon a gis mu ñëw yàgg fi am fi ab diir mënta gis sëñ bi sëñ bi ubbee comme nekkul ab taalibe ab naar la mu daldi tàmbali di wax di jàmbat di wax ne xayr man de xam naa ne fàtte nga la ma la defaloon tuddul sax lam doon kii di jàmbat waaye sëñ bi xëy bi mu tàmbalee wax rek sëñ bi dana ko xëy waaye mu ne tekk mu ne ko amee lu ma la jenn àq te duy ga nga ma duyee doon seetale ga
amee lu ma la jenn àq ca duy ga nga ma duyaloon setale ga amee lu ma la jenn àq ca duy ga nga ma duyaloon setale ga keroog ba nga ma duyalee setale ga laa dindee sa gétt sawara yóbbu ko àjjana ndax yow ci nit sawara yi nga bokkoon. nga gis ne kon jëfal Sëñ Tuubaa xéewal la goo xam ne maanaam lim lay dimbalee. gis nga kooko ñëwoon ci moom ca njalbeen ga moom it bi sëñ bi nekkee njaareem mu jóge Saalum bëgg a gis sëñ bi ñëw am fa ab diir mënu koo gis waaye mu am pëstéef ci gis ko rek bi sëñ bi ubbee muy ñëw bañ yëgalee ko sëñ bi ne na ñëw bi muy ñëw mbooloo mi bari muy jégget sëñ bi siggi yam ci moom ne ko baye boo yem foofu te xam ne fàttewu ma yëkk wa bi ko sëñ bi waxee loolu mu daal di toog daal ne loolu de kiimaan la wax ko ndànk sëñ bi daal ne loolu de kiimaan gu rëy rëy la daal ne moom mii de ba may doog a bind kaamil dama ko indi ci sëñ Maam Mor mu ne ma yóbbu ko Saalum ñu jaay ko wute ko lu mën a ñëw ci kër gi maanaam booba ab dund lañ doon jaayee kaamilu sëñ bi sëñ bi nee na booba Saalum jafee dem ma góorgóorlu ba dem fa bi ma demee di wër ba àgg ci boroomu dëkk ma wax ko yitte ji ma tax a jóg mu ne ma man de li ma fi yor damaa xamul ba xam ab donga dana ko bëggam déet sëñ bi nee na ma ne ko loo fi yor mu ne ma aw yëkk de laa fi yor aw yëkk nee na ma ne ko loolu dina doy waar di ndax nu ma koy yóbboo loola moo ko doon jaaxal sëñ bi nee na bi ma ci amee jaaxle góor gii de moo ne ma su fekkee loolu moo leen teree juboo baye boo nga nangu ndax dinaa la ko yóbbul ba foo ko bëggee waaye nag ci sartu nga warlul ma ci ñett yi nee na ma ne ko ñett yan la mu ne ma damaa bëgg a gudd fan lool damaa bëgg a bari barke te damaa bëgg bu may faatu di tàbbi àjjana sëñ bi nee na ma ne ko boo ma ko defalee ni ma ko bëggee noonu nga koy amee góor sëñ bi daal ne leen daal ne boobee mu jiitale yëkk wa jógee Saalum wut si Mbàkke laa ko mujjee teg bët ba tey nga xam ne boobu lañ gëj a gisante waat suñ daan ne ko waaye ana noo def ak sa ñetti digg ya mu ne ko gudd naa fan lool ndax askan woo ma bokk maa ci mag fi mu ne bari naa barke lool ba mënumaa lim sama alal lenn rek moo ci des mooy faatu dem àjjana loolu rek laay xalaat sëñu ne ko jërta xalaat ni nga gisee ñaar yooyu nga ko gisee daal ne ñett maa ko gën a def ku dul man maa gën a néew fàtte ku dul man maa ëpp wóllëre ku dul man maa gën a bañ ku ma jox ba noppi di ma ñax ku dul man maanaam jox ko ba noppi naan bis sàngam bu dul woon a man nàngam te loolu lu xew la léegi gis nga ci nun taalibe yi da ngay gis ñoo xam ne addiye ji ñuy joxe su sëñ bi teree lu naqari seen bakkan sax dañuy delluwaat ne ñun ñooy joxe nàngam ñooy def nàngam ci dëkk bi wala ci nàngam ak ci nàngam gis nga loolu ñàkk xam sëñ Tuubaa la gis nga sëñ Tuubaa maanaam ñàkk worma gi ñàkk xam a ko waral ñàkk worma gi ñàkk xam a ko waral ndax bu ñu xamoon dëgg lim ñu defal rawatina ñi dëkkee Tuubaa danañ gën a am worma maanaam sëñ bi du caagi ne daa bàyyi noonu comme neex nga ñëw dëkk Tuubaa daa wax ne kër yëpp wéttaliku nañ sama kër wét daane waaye bis dana ñëw kër yëpp wét sama kër wéttaliku daane tubaab yi ma àndal mënuñu ci man sax nasu puso maanaam mënuñu ci man dara duñ man ci man dara daane bi may jëm ci ñoom di liggéey yi sama kër wéet na kër yëpp wéttaliku waaye danaa liggéey ba am li ma bëgg tànn ñu ma ay dëkkaaleel fu dëkk bu ne ña fa gën lay xëcc andi leen Tuubaa loolu sëñ bi daa wax faggu fa lu bari daa fa wax lu bari itam daa ci bég di ci bégle mës sa nangu ku jóge Tuubaa sax mu la yemale kenn ku mas a ñëw njaareem bu gan ñi baree ñi jóge Tuubaa lay njëkk a gis bu leen gisee it da leen di laaj ba leen laaj ana sama garab ya ndax màgg nañ garab yi dëkk ba ngir bëgg gu bëgg dëkk bi bu masaa ànd ak tàngoor nga xam ne loolu daf ko daal di kël buñ bëggee sëñ bi xaal ji wàcc maanaam jamaal ji ñëw dañuy tudd Tuubaa rek su leen liggéeyloo ñi ko miin dañ naan melal ne kuy jëm Tuubaa boo nee melal ne kuy jëm Tuubaa rek mu daal di muuñ daal di ree ngir bëgg gi mu ko bëgg te moo ne bëgg googu mu koy bëgg lépp moom dëkkewu fi moom sëñ Tuubaa dëkkewu fi amutoon sago ci dëkk bi waaye dëkkewu fi te lim fi fàggul lépp nun la ko fàggul juróom-ñaari at la fi am ñu génne ko jaaraltul ci dëkk bi
yoon wi fi mujj di fi jaar daa ñëw ba jub dëkk bi sëñ bi wax ki doon wammat fas wi ne ko dégg nga li Seydina Jibril wax mu ne ko loolu kay Mbàkke yaa koy dégg sëñ bi ne ko nee na sama borom nee na sama dëkk bii ma gën a bëgg muy Tuubaa sama bët bu mu ci tegu bu ci tegoo sama liggéey bépp yàqu. nga gis xoolal natt boobu ni mu rëyee dëkk bi mu gënoon a bëgg boobu sanc ko sanc boo xam ne jamono jooju kenn mës a gis sanc bu mel noonu ñu génne ko mu ñëw tukki juróom-ñaari at yu tegal ñëw ba jub dëkk bi ñu ne ko mayuñu la sax sa bët di ca tege nga xam ne daa wàcce kaalaam am ñu wax ne da ko teggi jaar faneen yoon yi mu jógaat bëgg fee ñëw yépp dañ ko tere nga xam ne yoon wi mujj nja muy Xuru Mbàkke nga xam ne gaa yi daanaka dañ koo dar kenn ku ne fu ne léeg-léeg sëñ bi di leen tooñ sax di naan leen bu ma ne woon pochette rek wuti Tuubaa de nga xam ne namm na dëkk bi waaye suñ borom nattu bi mooy du fi duggaan mukk lu dul ci duggin woowu mu fi dugg moo tax ku fa dëkke war nga koo delloowaat njukkal bu baax a baax njukkal li mooy teggiinu Sëñ Tuubaa daana wax ne Tuubaa ku fa def loo fa warta def bu ëllëgee yowmal xiyaam dëkk bee koy layoog yow daana wax ne Tuubaa gënta neex ci bërëb bi jamono ji waaye moo gën a mucc ci seytaane ci bërëb bi jamono ji daana wax ne Tuubaa dafa raglu ba mel ne gaynde ak ñelloo waaye boo ko ñeme-ñemeloo ba jàpp ca nopp ba du la def dara du bàyyi kenn def la dara te dana la defal dara ba ngay defale dara maanaam yim fa fàggu la ma say waxtaan ak sëñ Bachiru nii ne ko Mouhamadul Bachir sa kër baay ca kokki ku fa faatu nuñ koy def sëñ bi da ko daa ñemeel boppam mu ne ko dañ koy waajal sang ko jullee ko ñaanal ko yàlla sëñ bi ne ko aka wuuteeg sa kër baay ca Touba daane ko foofa ku fa faatu dañ koy foog tàbbal àjjana maanaam da koo bëggoon ba doy na waar da koo bëggoon ba kiimaan la am na ci yoo xam ne sax neexut a wax waaye kon xéewal googu muy xéewalu am sëñ Touba ma dugalaale ci Touba googu ba noppi di ko sàggane loolu ak ñàkk xam a ko waral am sëñ Touba mooy doon taalibu sëñ Touba xéewal gu màgg a màgg la moom it sëñ Touba day wax lu bari ci ku aju ci moom gis nga am na koo xam ne doomam daa jébbalu woon ci sëñ bi doom ji jébbaloo ci sëñ bi maanaam lu ne la daan wax ngir bañ jébbal gi ba mujj sëñ bi sax daa wax doom ji maanaam mu wax ko mbir mi daal waaye yàlla dogal mu faatu bi mu faatoo sëñ bi daa yebal doom ji ne ko mën ngaa dem ca wàccaay wa waaye suñ ko jébbalee boroomam na nga daal delsi fekk moom daa tere doom ji wuyoo mbàkke biñ ko dencee ba noppi ñépp ne ana diw doom ji mu ne mbàkke tey de maa ne mbàkke ba gis ku ma tere xam naa turam ñu daal di waxtaan ñu ne ko kon ñu dem ci kër ga mu ne déedéet man sama ndigal fii la yem sëñ bi daa ne moom bu ñu ko dencee na nga dellu si bi mu ñëwee ci sëñ bi am noddukat la woon ba mu noddee ñaari yoon ba ca timis mu noddu sëñ bi dana koy mbaa yëg nga ne sa baay am na àjjana te ci sa nodd gi la ko amee gis nga ci sa nodd gi la ko amee mooy lim jëfal sëñ Tuubaa rek ci la ko amee sëñ daa Abdourahman Lo am na ab jigéenam boo xam ne ak ndog da koo mas a dal ab saay-saay bu ko siif def ko dara jigéen gi loolu metti ko mu di ko jooy far yàlla dogal ab ëmb toppe ko ci loolu gën koo mettiti mënu koo téye mu far xaru nga gis yu bari yi mboole sëñ ndaam bind sëñ bi bataaxal wax ko mbir mi waaye bataaxal ba ko sëñ bi tontu da caa bind bismillahi rahmaani rahim assalaamu wa tahiya ayyuhal muridu saadiq da koo tam ne sax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ayyuhal muridu saadiq abdourahman Lo alfaani fiya ka fanaa'i fi llahi tabaraka wa taala wa fi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam fal jawaabu huwa anna allaha tabaraka wa taala yaxfiru laha baada mawtiha
li kawnika muridan saadiqan lii lawlaa dalika la daxalat naar wal xiyaasu billahi taala falyaalam baytu ummika jamihan anna kawnaka muridi huwa sababu najaatihi min qisi dunya wa asaabi laaxirati fatib nafsan wa qarri aynan wallahu ala ma naqul wakil. sëñ bi dane maa ngi sant yàlla di ko wéetal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di fay nuyoo yow Abdourahman murid sadiq bi yow mi nga xam ne dangaa jeex ci man ni ma jeexee ci yàlla ak yonente bi maa ngi lay xamal ne soxna soosu yàlla jéggal na ko ginnaaw bi mu faatoo te dara taxut yàlla jéggal ko lu dul yow mi doon sama murid sadiq daanaka waxuma la moom waaye sa néeg ndey bépp mucc nañ ci gàccey àdduna ak sa waraw ëllëg ne ko te li leen ci musal mooy yow mi doon sama murid na sab xol sedd te sam xel dal lii may wax nag yàlla rek laa ko bàyyee noonu la ko sëñ bi wax nga dégg ne kon gis nga doon muritu sëñ Tuubaa lim man ci ab taalibe moo tax nga gis bay di muy wax ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaasun wa himan wa mafsaun mooy nee na moom yàllaa ko digal amarani rabbi mooy yàllaa ko digal ne ko leeralal maanaam waxal ne yow yaay wéeruwaay bi yaay làqukaay bi yaay muccukaay bi maanaam xoolal loolu moo tax mu daa wax ne yéen maanaam woote yi bari na waaye woote bu ànd ak ismullahi moo jafe te yéen seen digganteeg yàlla seen digganteeg rasulullahi dafa gàtt ndax yéen man rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom ndigal la am moo tax mu daa wax ne fa man araada al xayra fii kiltayi daarayni fal yalus bii koo xam ne bëgg naa am maanaam lu baax àdduna ak àllaaxira na ñëw aju ci man nga xam ne aju ci sëñ Tuubaa day tax nit ki am yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira kon yiw wu ñuy dund nii nun nga xam ne lépp lu ñu wax wala ñu jëf ko su fekkee ci ndigal lañ ko tegee rek aw yiw la loolu liñ ko may mooy aju gi ñu aju ci sëñ Tuubaa dadaa wax ne it faasa muridun lam yamal la minni bi ma bihi yaxuusu xayram man ni bépp murid boo xam ne aju na ci man te yokkatul ci man benn yoon ginnaaw ba murid boo xam ne du yokkat ci man murid boobu day murid bu texe lay doon kon ab murid bu ñu naan murid du dem sawara murid day texe loolu sëñ Tuubaa ko njëkk a wax waxuma la sax ab murid waaye danañ ci ñëw daana wax ne it faasa muridun laasa bi maa yafuuq maa zannahu billahi jaari rafiq murid boo xam ne aju na ci man maanaam day texe te waxtu wu ne day am loo xam ne day kawe njortam kullu muridin bi yaluusu yasadu wa innahu min al ada mubaadu murid bu aju ci man rek texe na li kulli man bi yatahallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmi naja nee na murid bu aju ci moom du gis njàqareel adduna wala alaxira maanaam day mucc ci sawaraw adduna ak alaxira loolu lépp li muy wane rek mooy màggug aju ci moom yaa nuuru hablin nuura wal tunir biya xuluuba xawmin qad taxallaqu biya mooy ñaan boroomam mu leeral xoli ñi aju ci moom mu leeral seeni xol def ci ak leer nee na sax ku aju ci moom sab xol day sedd foo toll taabat nufuusa man taxallaqu biya dunya wa uxra daaka fadlu rabbiya nee na loolu ngëneel lu ko yàlla defal la waaye lan mooy aju ci moom lan mooy aju ci Sëñ Tuubaa nag bu boobaa ndax aju ci Sëñ Tuubaa mooy toppee ko ni la neex déedéet aju ci Sëñ Tuubaa mooy àndeek moom ni ko neex moo lay yóbbaale waaye yow doo ko yóbbaale maanaam du caagi ne yow yaay xool ni nga neex nga dëppale kook aju ci Sëñ Tuubaa ak aju mi ngi mel ne aw dàll ni bu ci ak dëkk jamoon ba damm ca gis nga loolu takk ca dàll wi ni muy àndeek dàll wi noonu la mooy ak aju maanaam fu mu jëm nga jëm fa sëñ bi daanoo ko ci misaal fu mu jëm nga jëm fa maanaam sëñ bi mënee su koo jàpp di jàpp àdduna mënee su koo jàpp àdduna am na ci gaañi ku sëñ bi di masa di misaal loolu da ko jox aw dàll mu téye ko ci benn loxo bi sëñ bi ne ko téye ko te yëkkati ko mu yëkkati ko sëñ da ko bokkal aw dàll di koy jox ba ne mi ne ko téye ko te yëkkati ko mu téye ko yëkkati ko bii wadd sëñ bi ne ko noonu laa demee ak àdduna daane ko mënee suma jàpp di jàpp àdduna danga may jàpp bàyyi àdduna mbaa nga bàyyi àdduna jàpp ma moo tax kon li mu wax ci ak murit lu baree bari la li mu wax ci ku ko bëgg tamit dëgg lu baree bari la waaye ndax nag nun maanaam tolluwaay boobu ma ngi ca
gis nga noonu mu waxee ne am murid du texee di noonu mu waxee ne am murid lii lay am noonu la waxee ne it nag maanaam bu ëllëgee yowmal xiyaam foofa la ko murid yi di liggéeyale loolu Sëñ Abdou Lahad nett li woon na ko Sëñ Abdou Lahad nee na woon Sëñ Tuubaa nee na buñ àggee ëllëg yowmal xiyaam ba boroom jamono yépp teew ñu tàmbali di tudd boroom jamono yi kuñ tudd ngay natt ba say àndaaru fees ji maanaam di ràmm ba sa dara ji jeex Sëñ Tuubaa nee na buñ koy def di ko def ba agsi sama tur nee na buñ tuddee sama tur bala maa jóg samay taalibe ñoo tàmbalee di jóg nee na bis booba taalibe yi bu ñu jógee ku jóg da ngay di ramm ba waa penc mépp jaaxle keneen jóg ñu koy def di ko def ba mujj nee na waa penc mépp dañuy wax ne ana ki nga xam ne bañ ko tuddee ba léegi gisaguñ jëmmam waaye aw nit a may ramm sëñ bi nee na bu boobaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la ma doonoon ci moom moo koy doon ci man mooy ni mu ko doon xamlee fii nee na foofa rasulullah moo may xamle mooy leen di wax maay kan bu boobaa loolu mooy puukare woo gi ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di puukare woo nee na bu boobaa nag murit bu ma féetewul foofa na la wóor ne féete woo ma fenn féete foofa Sëñ Tuubaa nag fii ci àdduna lañ koy waajale ab murit du fo du bëgg àdduna Sëñ Tuubaa mësu koo nangu te mës ta ragal kenn itam ku mas a ñëw ci moom dégg nga dëgg sëñ bi ku mas a ñëw ci moom rek dégg nga dëgg daana wax ne képp ku aju ci man ku may tuddoo na sax ci ñeent yi jàng alxuraan jàng xasida yi julli juróom ak liggéey bu baax loolu ci ay ndénkaaneem la bokkoon daa cee teg ne jàng alxuraan boo koy def day tax bu ñuy lim ñooñ suñ borom boole la ci te lépp luy tax bu ñuy lim ñooñ suñ borom boole la ci mat naa farlu jàng xasida day tax bu ñuy lim sama ñooñ boole la ci te lépp luy tax bu ñuy lim sama ñooñ boole la ci mat naa farlu daane julli nag day santaane buur te santaane buur def ko dana tax a jubag buur te lépp luy tax a jubag buur mën naa farlu daane liggéey nag li tax ma teg ci bu baax soo ko dul def yatt yooyu ma njëkk a wax da nga ci dul man leen maanaam liggéey mooy tax nga am lu lew loo mën a jaamoo yàlla mën koo liggéey la sëriñ bi moo tax daana wattandiku lu ñàkk a liggéey am na ndaw ñu mas a ñëw ci moom sëñ bi di leen laaj ne leen yéen a ngi jàng ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne yéen a ngi liggéey ñu ne ko déedéet mu ne toroxa ciy topp de daane ndaw lu jàngul liggéeyul kenn mënu koo tee torox maanaam mës ta nangu loolu sëñ bi moom ku mas a ne fi moom am na looy def mës ta nangu ay caaxaan daana soññe it ci waajal bis penc mas na laaj mag ñi ne leen baatu astaatan lu muy firi astaatan ñu wax lañ ca xam bi ñu waxee ba àggal sëñ bi ne leen astaatan day firi mi yépp mi ngi ci siin su tooy si daañu ne siin su tooy soosu lan lay tollool ñu ne ko junni mu ne bis penc la leen di xamal ak di leen ko misaal daal ne bis penc boobu ngeen dégg bu ñu ca àggee nit ak jinne ak malaayika lépp a koy teewe dara du ko wuute bu boobaa nag ay kuréel lay doon kuréel bu nekk junni lay doon junni bu nekk nag kenn cay am set bu toll ne mën a génn ca kuréel ba nga nekk dem tàbbi àjjana te doo jaari sawara daal ne kon na ngeen góorgóorlu bu baax loolu sëñ bi daana ko dénkaane mas naa wax ne it ndax xam ngeen waajib ak man dóob ak mu baax ñu ne ko ñi ngi dégg ñu di ko wax de mu ne ndax yéen xam ngeen luy seen waajib ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne mooy wàcc lal yi te dem ci der yi jaamu ji yàlla te wàññandiku nelaw yi ba dem ca bisu tër ba ku dem ca tër ba da nga nelaw loo bëgg ak loo bëggut daane xam ngeen luy seen mandóob ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne mooy wàññandiku ndamu yi bañ ne démb la woon bis penc li fekk bis penc jàllagut ndamu jotagut daane xam ngeen luy seen mu baax ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne dara dañ yàlla sunu borom mii ku xam ci moom dara doo def dara lu muy tere ndax moo boole xudratu ak iraadatu
te bu yëkkatee yaram ba kenn du ko tere. dara ji ci topp mooy àdduna ji ñu nekk taxal seet fee jóg ku xam ci moom dara doo ko jox sa dara ndax loo ko jox ñàkk nga ko te dara du fi des. daal ne dara ji ci topp mooy àllaaxira jeenu jëm taxal seet faa sax faw ku fa xam dara doo fa dawal dara ba ndaw ko ndax dara du fa doy. noonu la ko daa firee ku masaa ñëw di wax ak moom it loo ko laaj tontu li day taxaw maanaam yàllaa ko defaloon loolu. yan xaadu lii jawaabu kulli saa'ili loolu la sëñ bi wax yàllaa ma wow matal tontul képp koy laaj. moo tax soo masaa ñëw wax rek mu tontu la surtout bu jalaal ji ñëwee jalaal ji ñëwee. am na bi soo xam ne daa am ku ñëw di wax ak moom nu yónteeg moom nit ñuy def rek ne ko mbaa jàmm nga am sëñ bi ne ko xam nga luy jàmm mu ne ko déedéet sëñ bi ne ko jàmm mooy jaamu yàlla bërëb bu ñu ko dul defee bu fa jàmm ñëkkee yi du fa mujj. mu toogaat ba yàgg mu ne ko naka waa kër gi naka soxna yi mbaa ñu ngi ci jàmm sëñ bi ne ko laa taqrabu zina daane ko mel na ne li nga jublu ci laaj gi bu ma neloo woon ñu ngi bërëb sàngam nga dem fa nuyu ji leen. mu ne waat tekk ba yàgg mu ne ko borom maam Cerno nuyu na la sëñ bi ne ko moo la ko wax mu ne ko day lu ñu aada woo rek sëñ bi ne ko wooyee nga fal ngeen lu diis ca suñ borom te mooy wax lu du dëgg. gis nga ko mooy dawul maye dara ci wàcc aw yoon. am na bi soo xam ne jamono ji gis nga ko li xew maanaam sëñ bi mësta nangu góor ak jigéen fi mu ne di jaxasoo ci benn jataay rawatina ci am murit loolu mësu koo nangu. moo tax yàlla nu gën a dimbali rek ci mbaaxam. gis nga am na bis soo xam ne sëñ damay fàtte tur wi nee na sëñ bi da leen di liggéeyloo ci ak kees boo xam ne dañ faa ji yenn ci ay lujum. nee na biñ fa nekkee nag jigéen ñi jóge ci kër jigéen ña di watt si beref nee na biñ koy def rek waaye neen sëñ bi mu leen séenee ñoom jigéen ñi ñuy ñëw nee na bi sëñ bi agsi ci ñoom aw xel la agsee. nee na bi muy agsi mi ngi ci boole daan leen daw leen nee na biñ dawee ba dugg ci kees gi ci topp nee na sëñ bi ne kàpp bunt bi taxaw ci ba jigéen ñi watt beref ba génn. nee na sëñ bi daal di ubbiwaat ne leen ñëw leen nee na bi ñu ñëwee sëñ bi ne leen mbaa gisu leen nee na ñoom xamuñu li sëñ bi wax sëñ bi ne leen jigéen ñi laa wax mbaa gisu leen ñu ne ko déedéet Mbàkke nun koy gisuñu kenn sëñ bi ne leen nee leen maytu de ni gaynde di def gàtt noonu la jigéen di def ab murit noonu lay def góor. gis nga moom ci jëm boppam nga xam ne moo gën a sell ñépp noonu la ko daa maytu di ko yoon wi mu mujj Dakar nga xam ne bëgg nekk bi mu àndal xam na sëñ bi fi sëñ bi defee ay fan soxna sëñ bi daloon ci këram daa wax boroom kër bi ne ko dama bëgg sëñ bi te bëgg ko siyaara. bi mu ko waxee mu ñëw boroom kër bi ñëw wax ko sëñ bi ne ko mën naa nekk waaye ci sartum nga boot ko mu ne ko moom de dana doy waar ndax day mag non sëñ bi nag ki fa nekkoon daal di koy xam ne ko jubluwu ci loolu mooy nga jiitu mu topp sa ginnaaw la jublu nga xam ne yaay dox digganteem ak moom. mu ne ko loolu dana mën a nekk. bi ñu waree ñëw sëñ Maxtaar moom daal di wàññi làmp photophore bi ci néeg bi ba mu lëndëm soxna si borom kër bee jiitu soxna si topp si. bi ñu ñëwee ba toog soxna si wax ay soxlaam ba noppi sëñ bi ñaan mu dem. biñ génnee sëñ Maxtaar di làmbaat làmp bi di ko yokk sëñ bi dégg ko daal ne ko ana looy def noonu mu ne ko làmp bi laa fayoon dama ko wàññi woon sëñ bi ne ko man damaa gëmmoon damaa defoon li gën a gaaw damaa gëmm nga xam ne diirub li soxna si nekk ci biir néeg bi sëñ bi dafa gëmm. gis nga ko mooy loolu mooy ak sàmmonteem moom. am na ci bis boo xam ne njaareem bi mu génnee te gis góor ñi ak jigéen ñi dafa daal di gëmm rek tàllal loxoom daal ne qul lil mu'minina yaxuddu min absaarihim nga xam ne daa am ko jàpp ci loxoom muy wéy. loolu moo doon ak sàmmonte mus sa nangu lenn loo xam ne luy xajamal diine la. daana soññee ngir bañ nit ñi di naagu ci jëf. gis nga yoon wi mu mujj gisanteeg sëñ Masamba nee na kees gi ñu ko gis
amul garab amul ak ker amul dara. nee sëñ bi daa jekk ñoom dañoo toog ci keru sàkket yi nii rek te nee na boobu ker yaa ngi jeex. nee na sëñ bi daal di ubbi, nee na bi mu ñëwee rek ñu raam bëgg a joxe loxo, sëñ bi yëkkati loxoom nga xam ne ne kenn joxewul loxo daal ne kooku ma sàmba mu ne ko Mbàkke. sëñ bi ne ko ñun de li ñu fi indee woon wax jëf nañ ko ci suñ cër yii ba suñ cër yi làgge ci ngeen teg ci seen bët yi. neen daal di rëdd aw rëdd ci suuf daal ne wax nañ ko it ci suñuy làmmiñ ngeen dégg ko ci seen nopp yi. daal ne bind nañ ko it bàyyi ko fi ngir ñii ñëw ëllëg suñ ginnaaw. daal ne bu ëllëgee lu waay yëngu jëm lu dul loola yàgg loola lay doon bu ëllëgee yowmal xiyaam. sëñ Masamba nee na bi sëñ waxee loolu ba wan leen ginnaaw am ci mbooloo mi ku fa nekkoon daan ne looloo ko wér. waaye nee na sëñ bi geesuwul sax da koo tontu ca kaw rek ne ko laaj ne ko lu wér ak a wóor, maanaam jàpp ci lu wér mooy li wóor, mooy yoon wi mu tege, yoon woowu mu tege. Masamba bis waxam daa génn ànd aku tàngoor di wax ca kaw jaamu ji leen yàlla te bu leen dof, jaamu ji leen yàlla te bu leen dof, jaamu ji leen yàlla te bu leen dof. ana xam ngeen dof yi mooy ñana? ñu ne ko bëgg nañ koo xam Mbàkke. mu ne mooy ñene wétt ca kër ga seen ñette naaj wa di kër kër yi jaamu yàlla, ñu jàpp ne seen jaamu gi bu sottee ñoom ñu xacc. fekk kat ñoom jaamu lu ngeen yàlla seen bopp la ñuy jaamul yàlla, kon jaamu leen yàlla te bu leen dof. loolu daa wax. am na ku ma sa ñëw ci moom ay gan di ko wax cofeel gu ñu am ci moom ne ko nun de dañ laa sopp ba sopp gi ñu la sopp dox na ci ñun lu bari ci xeeti jaamu yàlla yi mënatuñ ko def, maanaam dañ laa bëgg ba maanaam bëgg gi daal doy na nu sëkk. sëñ bi waxu leen dara daa bàyyi ba ñuy tàggoo rek mun leen bu ngeen demee na ngeen ci boole bàyyi lekk ak naan. bi leen di ñaanal ne leen bu ngeen demee ngeen boole ci bàyyi lekk ak naan, maanaam gannaaw bëgg gi yóbbu na leen ci xaalu bàyyi jaamu yàlla ne leen yóbbu ci xaalu bàyyi lekk ak naan rek. nga xam ne gis nga seen bakkan moo leen doon womat, seen bakkan moo leen doon womat. am na ko ñëw jébbalu ci moom ba noppi ne ko man day Mbàkke bëgg naa la bëgg goo xam ne teen bee boo ma digaloon ma tàbbi ci ma tàbbi ci. suñu ne ko du ma la digal tàbbi ci teen de ndax amalu la njariñ amalu ma njariñ. ana li mu doon dangaa bëgg ci sa borom loo xam ne naroo jëf lu la koy may nga koy waxee noonu, waaye kaay ma digal la lu la amal njariñ te mooy nga dem jaamu ji yàlla sunu borom. loolu la ko wax keroog. noonu la daan dénke seex yi. gis nga jamono jii nga xam ne jamono yi mbooloo la, bëgg mbooloo ak nangam loolu ko sëñ bi daa wattati ko loolu. am na ku ma sa ñëw ci moom bokk la ci moom ku daa reeloo sëñ bi ne ko man de Mbàkke damaa seexagul te bëgg a seex. sëñ bi ne ko seex loo ma defal lu jar seex? mu ne ko kenn defalul la ko, yaay seet ku la neex rek nga defal ko. sëñ bi ne ko wax nga dëgg de. daan ne ko waaye xam nga seex? mu ne ko déedéet. sëñ bi ne ko mooy seexlu lu bon. boo xasee seexlu lu bon kenn gën a tulaa seex. daan ne ko li ci des nag boole nit ak nit la, loolu nag mën naa ci loo xam ne ña ma jiitu woon mënuñu ko ci. daan ne ko waaye man de mbooloo mi ngeen bëgg ba di ko ñaan ak di ko xëcc laa xamul lu muy jariñ. daan ne ko mbooloo moo xam ne lu àdduna yàgg-yàgg luñ jëfaluñ leen seen bopp la ñuy jëfal, mbooloo moomu xawma lu ci waay di bëgg ba di ko ñaan. xam nga nu mu mel? mu ne ko déedéet. mu ne ko mi ngi mel ne aw xew di bëgg a ñëw nga yor gaal gu rëy te rafet, ku ne dégg na diw yor na gaal gu rëy te rafet, kuy xotti mbubbam ñëw jox la ne la dencal ma, ku andi nga dencal ko te yow defoo ca sa dara ba bisu xew wa jot ku ne ñëw ne la jox ma sama mbub ma nga yëkkati di joxe ba desee xottu gaal looy waaje? mu ne tekk sëñ bi ne ko xottu gaal waajut. daane ko kenn mës a dégg ñu xew ba ngoon ne diwa ca gënoon a rafet gaal, diwa ca dàq lum sol la ñuy wax, waaye diwa ca gënoon a rafet gaal kenn du ko wax. kon waajal leen seen bopp te yëg ne ñii ngeen àndal nekkuñu ci yéen ci seen bopp lañ nekk. loolu daa wax yii xew muy seex yi di jëflante, ñii di waxante ku ne di loolu la sëñ bi daa wax ne bett ngeen ma bett leen, ngeen bett ma waaye dinaa leen bettaat te dootu leen ma bett. daane bett ngeen ma ndax bi may woote seenu ma woon lu toll nii wuy si ma, bu ma geesoo ma gis mbooloo mu ma foogutoon. ni ma leen bette mooy da ngeen a yaakaaroon ne àllaaxira képp laa leen mënal, ma defal leen fii ci àdduna lu ngeen foogutoon. ni ma leen ci bette mooy damaa jàppoon ne da ngeen koy jaamoo yàlla ngeen di ko fowe. ni ma leen di bettaate mooy dootuma ko defal kenn waaye ku jub ku ne ma nekk ci sa jiba.
loo soxla fekk ba ci loolu la daa wax. mas naa wax kenn ci mag ñi ne ko zaadan li daaril karami day dem tey lekk laa ci xam, ab yóbbal dem tey lekk laa ci xam. daane ko waaye gis naa ne ñu ëpp ci fere yi dañoo toog tey lekk seenu yóbbal. mas naa fekk borom daaru jàng alxuraan bay xatmu sëñ bi taxaw ci ginnaawam bi mu xatmoo ba noppi daal di sant yàlla. sëñ bi ne ko loolu nga def de lu la war la. daane ko bari na ci fere yi ñoo xam ne dama nee na joxu bu yóbbal jëm ak ñoom fu sori, waaye ñu bari seenu bu yóbbal fii lañ ko jeexale. fii lañ ko jeexale mooy xéewal yim ñu jox, waaye dañ cee jaamuloo yàlla ak liggéeyloo ñu ci ñun ñu jàppe ko ak dund ak noosukaay wala ak seex. moo tax daana ci jinju, moo tax daana wax ne masa dox nii ba yem sëñ Maxtaar Bintaloo, sëñ bi jël loxoom bu tedd ba teg ko ci mbaggum sëñ Maxtaar Bintaloo ne ko Maxtaar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ma leen wanee ginnaaw mbaa du ngeen jaamuy xëram. sëñ Maxtaar Bintaloo ne ko Mbàkke yow kenn du la xam di jaamuy xëram. sëñ ne ko Maxtaar, bu ma leen wanee ginnaaw mbaa du ngeen jaamuy xëram, mu ne ko kenn du la xam di jaamuy xëram. sëñ ne ko bu ma leen wanee ginnaaw ndax xam nga luy jaamuy xëram, mu ne ko bëgg naa koo xam. sëñ ne ko bu ma leen wanee ginnaaw ku sant sama sant wii wala kuy daraja woo sama daraja ji, su ngeen ko gisee tàggalikook mbaxanaaki daal raam jox ko seeni hadiya, kookee bu fekkee la yàllay digle du ko def, la yàllay tere du ko bàyyi, na leen wóor na yéen a ngi jaamuy xëram. te kuy jaamuy xëram bu ëllëgee xam nga fa la yàllay boole xëram ba jëmee te mooy safaanu àjjana. bu ma leen wanee ginnaaw bu leen jaamuy xëram. loolu sëñ wax sëñ Maxtaar Bintaloo. ci wàccil la am na ci ñu mas di gane si sëñ bi ci mujj gi, loolu njaareem la. bi ñuy dellu sëñ bi ne leen maa ngi leen digal bu ngeen delloo na ngeen dellu ci seen xandeeri maam ya di def lañ daan def, te mooy bay di ko dunde, di jàng tey jàngale tey siyaare si. daañu leen sama yoon wii de bu ma leen wanee ginnaaw di ngeen ci dégg lu ne, da ngeen ci gis lu ne. da ngeen ci dégg waaj yoo xam ne su jiitoo di dox ab tànkam kenn du ko mën a séen ngir mbooloo mu bari muy topp ca ginnaawam. daal leen te moo ne waajooju de dama dëkk ci di ko tinul suñ borom ca sawara ba mujj suñ borom ne ma xanaa béel ga, waaye ñàkk gaajaar yi mënta nekk. daal ne leen lu mel noonu dana am. daana wax ne it gis naa mamu mooy mbooloo mu dagg daw dugg ci sama biir mbooloo. daal ne mbooloo mooma it dama leen a séen ñuy daw. daal ne dafa wax ne dama leen a séen doxuñu ñukkuñu dañuy daw te topp naa leen ba xam fa ñuy mujj, waaye mooy kàmbug sa waraga. daal ne waaye la ma ci gën a metti mooy man la ñuy tuddoo, nee nañ maay seenu sëriñ. daal ne waaye jotewu maa ñoom dara. moo tax danaa wax ne seytaane bi mu seetee sama digganteeg sama borom ni mu jage te mu wóor ko ne mënu koo yàq, dane danaa ko ñaawal. daal ne ni ma koy ñaawale nag mooy kum seen meloo na nga war a mel, mu ne la demal tuddoo ji Ahmadou Bamba. moo tax ku mel nu war a mel rek daal di mel ne kuy tuddoo sëriñ bi. loolu lu mat a bàyyi xel la. daana wax seex yi ne leen taalibe yi juru leen taalibe yi jëndu leen taalibe yi jàpp leen ci tooli xare, taalibe yi ay sàmm rek ngeen ci. ab sàmm nag bu xëyee di sàmmi des na ko bindal ñaari raa, li ngay sàmm bu mu réer, li ngay sàmm bu mu ruur. ku fexe ba say taalibe réeruñ ruuruñ, yawmal xiyaam ci santante ngeen di mujj. waaye ku ci sàggan ba say taalibe réer wala ñu ruur, yawmal xiyaam ci jàppante téere yi baan ngeen di mujj. ndigg sa mu ne la sëriñ bi ndigg sa. loolu sëñ bi daana ko digle. kon ñu bàyyi xel ndigali sëñ Tuubaa yooyu. la ci des mooy wormaal jëmmam ji. mooy ni ma koy waxee sëñ bi liggéey bi maanaam liggéey bu metti la moom sëñ Tuubaa. liggéey bu metti la liggéey. danaa koy wax lu bari. ku ne ci nun bu saw waajur wu jigéen duggoon ci biir waañ wa togg ba noppi jox la, su neexul sax di nga ko wormaale coono ya. waaye nun sëñ Tuubaa li mu ñu jox dafa neex, dafa doy te du jeex. waaye nag mettit ak naqar wu metti moo ko sóor, waaye dafa mel ne nun yëgunu ko. sëñ bi mooy ki gën a metti ak dund ci àdduna. sëñ Tuubaa mooy ki gën a metti ak dund ci àdduna. te dundam gi li muy metti daanaka nun noo ko sabab. ndax moom bi muy jóg di dem ca géej ga dane woon imaan ak islaam ak ihsaan ñeewatu ci nabiyul mursal, mooy ku yàlla yónni, ñeewu ci nabiyul muqarrab, malakul muqarrab, mooy malaaka yi gën a jege yàlla. kon lan moo ko taxoon dem mooy musal nu nun, mooy jox nu li ñu yaakaar ci moom.
ndax nee na booba loolu ma am ku ko mas a am ñu jiiñ la loo doonut te fekk am na lu ma dese te mooy kamaalul iman ak kamaalul islam ak kamaalul ihsaan. nee na booba damaa mel ne ku nuyu ku am parfum maanaam gët mu bàyyi xetu gët gi ci sama yaram ci samay loxo. nee na ku ma nuyooti nga ne ma may ma gët te fekk man gisuma gët waxuma laak di ko am. sëñ bi nee na ma xam ne lay ngor mooy wuti gët waaye awma gët tàggalewu ma ak ñoom mooy taalibe yi dañoo daw yaakaar si ma te li ñu yaakaar ci man ma dem war koo wuti liggéeyi ko ba ñëw jox leen ko waaye bi mu ñu ko joxee ndax ni ñu koy jëfandikoo baax na. kenn ku ne na natt boppam rek kenn ku ne na natt boppam. man li may faral di wax du ma ab waxtaankat waaye bu ma sañoon xeeti jataay yi du doon jataay yoo xam ne dañ koy def ngir programme ñëw fi nii rek toog ñu ne waxtaan wa neex na njàng ma neex na daal di dem déedéet dafa war a am lu mu jur suñ digganteeg sëñ Tuubaa. li mu war a jur suñ digganteeg sëñ Tuubaa mooy dund sëñ Tuubaa ba mat aw lay ci dëggug sëñ Tuubaa gi. ñun ñëpp war nañoo xam ne sëñ Tuubaa dëgg la waaye ñun suñ jëm bopp war nañoo mën a waat ne sëñ Tuubaa dëgg la. loolu nag sunu dund ko moo koy waral ndax dund nañ ko ba xam ne dëgg la maanaam bariwaana murit bu ne gëm na ne sëñ Tuubaa amul morom da koo gëm rek waaye ndax amagun na ci lu ko leer. maanaam boo gëmee ne sëñ Tuubaa amul morom yow ci yow lañ ko war a xamee maanaam sëñ Abdoulaye Diané kilifa gu baax la bim tollee ci jamonoy aj Màkka dafa jot am kilifa gu mag bu nekk ci réew mi bu ma tuddoon turam ñu bari xam ko. sëñ Abdoulaye Diané kilifa googa di dem Màkka te ñoom ñaar ñoo bokk ab gox booba maanaam am murid noonu lay wanee ñàkk moroomu sëñ Tuubaa mu ne diw mii de ci man lay xame ne sëñ Tuubaa mu morom daal ne du ma jóg ci sama lal bii te maa ngi moom ñooy bokk aj gi diw moomee nekk ci aj ga ba aj gi jeex bi mu ñëwee waa kër sëñ Abdoulaye Diané yable fa di ko ziyaara yabal fa ab délégation ba ñooñu demee mu naan leen ana sëñ Abdou mbaa coono yi wàññeeku na ñoom xamuñ li muy wax muy ne moom de ku sonn ci aj gi la fu ma taxaw rek bu ma geesoo gis ko sama ginnaaw ñu ne ko moom koy demutoon fenn ndax Burkineem la mujjee santaane ab tool mu ne leen loolu mënta nekk ndax maag moom lépp lu ma def ci aj gi ñoo ko bokk. gis nga ni muy wanee ñàkk moroomu sëñ Tuubaa waneewu ko ci jël ab yar waneewu ko ci xët-xët waneewu ko ci werante wu bari da ko wanee ci man ci kooka lu man ci yàlla lu kooka mënut noonu la ñuy wanee ñàkk moroomu sëñ Tuubaa. moo tax jamono ji bari waa na murit boo xam ne moom ñi fi génne woon sëñ Tuubaa ñoo bokk ab taxawaay ci sëñ Tuubaa loolu kenn ku ne na ko xool ci noonu maanaam li fi génne woon sëñ Tuubaa mooy lan taxawal lislaam yëkkati kàddug yàlla bari waa na ñuy tuddoo sëñ Tuubaa te fi mu ne luy daaneel lislaam ak luy néewal doole kàddug yàlla la ñuy def ñi nga xam ne ñoo fi jële woon sëñ Tuubaa fo yi nga xam ne ñoom ñoo ko créé ay fo ak yoo xam ne ñoom ñoo ko wut ba ci ay colin maanaam ñun dañ fee bàyyi sëñ Tuubaa mi sonnoon ngir nun di roy ñooñu ñoom bu sëñ bi wootee léegi ab tool wala àllarba da ngay dégg ñu jàpp ne lii ak tardé la waaye ñooñu ñoom lañ sos nga xam ne ña leen gëm bis bu set dañuy jënd ay billets yoo xam ne dañuy seetaani te ay millions la ñuy fay bu dee fii da ngay gis koo xam ne day toog ay connexion am la ciy fay di ci joxe xaalis bu bari di dooleel ñooña bàyyi addee sëñ Tuubaa fi mu ne sëñ Muntaxa woote na jumaa ji laaj addee bis bu set ku ne ci nun dana jënd connexion te ñu bari ci nun joxeeguñ ca dara te loolu ñuy jënd lu ci ëpp ci nun dañ koy jeexalaat ci fooyu tubaab yi yooyu nga xam ne ñoo fi génne woon sëñ Tuubaa ndax dañoo tànn ñooñu bàyyi sëñ Tuubaa loolu wërta am ndax ñooñu bu seen pexe jiboon suñ dara du baax kon nañu delloowaat sëñ Tuubaa njukkal ci maanaam jëm ci moom te dëggal ci moom te nangoo tumuranke it ci sëñ bi du ñu tax a tumuranke mooy li mu daa wax ne mënumaa dox seen digganteeg tiit waaye li ngeen tiit du ngeen ko gis loolu sëñ bi daa wax kon nañ ko warmaalaat bu baax a baax koo xam ne loo ko defal jariñu waxuma la sax ab murit waxuma la sax ab jullit waaye sëñ Tuubaa ab yéefar sax bu ko liggéeyee lay jariñu li may nettali soxna may munatu daa xëy si ñëw ci sëñ bi soxna may nee na bi ma ñëwee daa fekk sëñ bi tëddee ak wet te li mu koy def bariwut
nee na bi ma agsee sëñ bi ne ma Maymunatu sama wet gi dafa jaaw wet gu jaaw loolu wolof yi xam nañ ko mooy lu mel ne lu xaw a mooy rek daan ne ko xam nga lu ko jaaw mu ne ko déedéet mu ne ko bi ma nekkee ci tukkib géej gi tubaab yi dafa am jamono yoo xam ne dañ may jaarale ci mbedd moo xam ne dañ faa def sobe di ma ci doxloo daan ne ko ma ciy dox ba benn bis ma jaar ci digg mbedd mi di dox ba yàgg sama daal dagg ma yëkkati sama benn tànk taxawee benn tànk ngir bañ a laal sobe si am ci ñoom tubaab yi ku ma séen yërëm ma xam ne taxawaay bi ma taxaw bañ a takk ci sobe see tax nee na mu ñëw dagg ci lim takkoon ci tubayam mooy ceinture gi takkale ma ko dàll wi daan na ko tubaab boobu nag moo faatu biig moo faatu malaakay sawara yi daw jëkkante ko ak malaakay àjjana yi ñee bëgg koo yóbbu sawara malaakay àjjana yi bëgg koo yóbbu àjjana ndax loolu mu ma defaloon ma doon dimbale malaakay àjjana yi ba yóbbu nañ ko àjjana daan na ko looloo jaaw sama wet gi gis nga loo ko defal jariñu waaye xoola mettit yooyu kon ñun ñi jàng xasida yi ak di ko déglu nañ ci gën a amaat worma nañ ci gën a amaat worma léegi ci biir barab yi ñuy jàngee xasida fii la ñuy moyee Sëñ Tuubaa maanaam ci biir barab yi xasida yi maanaam suñ jikko yu ñaaw yi ñun fa lañ koy feeñale da ngay gis ñoo xam ne ñu koy waxee léegi bu ñëwee di jàng xasida barab yi ñuy dajee ngir xasida nga xam ne Sëñ Tuubaa tax buñ dajee ñun dañuy fàtte Sëñ Tuubaa kenn ku ne di jaay sa morom daraja yaatalante sax toog duñ ko def wuuteeg mag ña ne leen Sëñ Tuubaa daan yare ñoom Sëñ Tuubaa di leen daan yar ba dañuy fàtte seen bopp xool Sëñ Isaa Jenn bi mu demee ci Sëñ Tuubaa naa ko dama bëgg nga may buuna nga defal bànna saw ak ceex da ko romb rek maanaam bëggal ko lu baax dem ci sëñ bi wax ko xoolal loolu sëñ bi daana leen boole aw ñam kenn ku ne da koy bàyyee moroomam xoolal sëñ daa Abdourahmane Lo ak sëñ Mbàkke Buso daje nañ ci armeel yi booba ñu denc ba noppi ab denc la sëñ Modou Moustapha dem këram yabal oto bi ne ko na yóbbu sëñ Mbàkke Buso ak sëñ ndaa Abdourahmane Lo bi oto bi agsee ñëw ci sëñ ndaam wax ko ne ko sëñ Modou Moustapha nee na ma yóbbu la mu ne ko demal ci sëñ Mbàkke Buso njëkk koo yóbbu ndax moo ma gën a jege sëriñ bi mu ñëwee ci sëñ Mbàkke Buso ne ko sëñ Modou Moustapha nee na ma yóbbu la yaag sëñ ndaam mu ne ko demal ci sëñ ndaam ndax moo ma njëkk ci sëriñ bi moo ma njëkk a jébbalu maanaam xoolal kenn ku ne di wormaal sa morom sëñ li tax may tudd turam sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana dama koo déggee ci doomam moo tax maanaam sëñ bi jox na ko am mbind nii mu koy xool ba agsi ci baat taxaw ci sëñ bi ne ko xanaa daa aaja defar nee na laataa may tontu Cheikh Ibra Fall damaa yëkkati daal di koy dóor ci suuf ne ko aajewu defar moom mii moo aajee defar sëñ Mouhamed Lamine bu ko daa nettali da ci daa sant da daa wax ne lu ma am bu fekkee defaru naa ca baat boobu laa ko jëlee ndax nee na ba mu ko waxee sëñ bi dana ko moom damaa noppi ci moom defar naa ko ba noppi ci moom nga xam ne nee na baat loolu ma Cheikh Ibra Fall def moo ma may lii moom ñoom buñ masaa di jëflante sax bëgg a jariñante mooy tax waaye fi ne ñun bëgg a jariñante ci Sëñ Tuubaa texu ñooy jàppante waaye kenn ku ne bëgg sa bopp moo la tax di jàppante ak sa morom te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne sama murid yi duñ mën a teqalikoo ndax dama leen a boole lu ñu seet doogut te mooy sama jëmm ji te Sëñ Tuubaa daana wax ne ñaar ñu ànd ne dañuy wut yàlla te mënuñoo déggoo am na ci ko waxut dëgg am na ci ko waxut dëgg kon nan la ñuy bokkee Sëñ Tuubaa te bëgg a bokk Sëñ Tuubaa bokk gu wér ba nag mënuñoo déggoo kon am na leneen lu ñuy wut àdduna la yàlla doy na sëriñ bi mat na sëkk ñun ñëpp mën nañ koo bokk kenn ku ne di yëg la ngay yëg di yëg ci sa moroom te doo bëgg a doon moom sax waaye saa bu ñu bëggee àdduna doyut te kenn mënu koo bàyyee sa moroom te loo ci ñàkk jàpp ne sa moroom la ko xañ kon il faut ñu gën a góorgóorluwaat gën a farluwaat ci bëggug Sëñ Tuubaa daa mel ne waxtu wi gën a farluwaat ci suñu diggante ak Sëñ Tuubaa natt yooyu ma doon wax danaa ci wax tuuti
ndax li may faral di wax ne li tax nattu Sëñ Tuubaa yi ñu di ko war di xam mooy war naa tax ñu yaru ndax ñu bari ci nun ni ñuy jëflanteeg Sëñ Tuubaa ñàkkub yar da cee feeñ. xoolal tey ñun ci ñu bari dëkkub Tuubaa bi ci misaal wala murid yi li ñu sëriñ bi tere ngir sunu bakkan neex gi mu neex sunu bakkan dong tax na mu jaral nu xeex mën nu ko bàyyi jaral nu nangam waaye ñun nag xanaa fàttaliku ñun Sëñ Tuubaa lim jaay ci bànneexam ngir nun maanaam bànneexu gis sa dëkk bi nga moom nga ne xusuur yi qallat wal ahlu anni tafarraqat li madhi alladi anhu madihu qasiir àgg ci bànneexu maanaam lim ñu jural lim ko daj lim ci daj àgg na ci ak njabootam tumuranke ba amuñu luñ dunde borom daaru Sëñ Saaliw daana wax ne suñ baay Ceerno àgg na ci tumuranke ak njabootu Sëñ Tuubaa gi àgg na ci di fanaan cim sàq ndax gaañi bi ñu fi jëlee Sëñ Tuubaa dañoo àgg ci tool yi fi sëñ bàyyi woon dañ ko yàq nanguwuñ kenn fat njaboot gi loolu gisut kenn ci njabootam sëñ Basiiru mi nga xam ne bi muy dem lay gane àdduna bi sëñ bi ñëw ba toll na la xad radiyallahu xoolal loolu ci tumuranke googu nga xam ne sëñ bi buy tudd tukki géej gi sax maanaam baatu tumurankeel bi lay jëfandikoo nga xam ne kon foofa tumuranke woon na fa tumuranke gu tar goo xam ne dafa boole ci ñu koy def yoo xam ne neexut a wax ci mbooloo maanaam tubaab yi lépp loo xalaat ci luy faagaagal doomu aadama def nañ ko sëñ bi am na jamono yoo xam ne sëñ bi nettali na ne bërëb biñ ko wutal di ko fi denc maanaam neen dañ koy yatt ci jëmmam bam tolloog moom te nee na bala ñu ko faa dugal dañ koy takk ba jëmm jépp mat ñu doog ko faa tëj nee na am na jamono yoo xam ne ngédd yi ñuy yeew seen kalb yi sëñ bi nee na noona lañ ma fay def waliyaasu billaahi taala nga xam ne nee na fa lay nekk foofu la doon bindee xasiida yi de am na bërëb bu ñu ko dugaloon ab fuur boo xam ne bañ ko fay lakk sëñ bi nee na li ko xamal ne fuur bi tàng na mooy li muy bind gaaw gi muy gaaw wow ndax nee na araf wu mu toll balaay teggi xalima gi araf wa wow looloo ko xamal ne tàng na waaye xamewu ko ci jëmmam te buñ jàpp ne Sëñ Tuubaa li ñuy wax nii naan lii ko daloon sëñ bi daw ko yëg sëñ bi niñ koy yëge nu ko raw la koy yëge gis nga néegum Ndakaaru bi sëñ mas na koy nettali sëñ Mbay Saar sëñ bi di ko nettali na koy sëñ Amsatu Jaxate xam nga ngoon ngi mu fi agsi waxtu yii la sëñ bi nee na may waajal dog daa àndoon ak koor nee na ñu yebal waaye mu ñëw woo ma jaar ci sama tur ne ma wuyul ne nga xam damaa sàllawlu nee na ma jóg topp ko ngir jàpp ne dañ may waajal yi fu ma julleeg dog sama koor nee na bi ma ñëwee ñu wan ma néeg boo xam ne kenn du ca dugal koo bëgg ci moom jàmm li la xamal ne tar na mooy sëñ bi nee na bi ma gisee néeg bi rek damaa tudd yàlla nee na bi ma duggee ci néeg bi may dugg ci néeg bi dañoo boole bëgg a nangu kaala gi ma yor ak kaamil bi te sëñ bi nee na ñaar yooyu du ma teqali ko ñoom nee na bi ma koy gàntal ñu koy diiroonteeg man ci lañ ma bëmax daan ne bëmax googa moo tax dama caa dugg ak doole bi mu koy nettali sëñ am sot ne ko tànk bi ma njëkk a teg ci kaw ak ràbbu laa ko teg daa sar ba ma koy séen daan ne ko waaye saalituma de am sotu tànk bi ci des daa fekk si morom ja gis nga néeg boobu la muy xat sëñ bi ba mu fa duggee waxtu timis wa ko fa njëkk a fekk da koo julli waaye julli gu metti la ko julli ndax néeg bi mënoo wëlbatiku genn wet julli junj la ko julli nga xam ne ñaari saar yi gën a gudd ci alxuraan la tari moo tax ma jàpp ne li may faral di wax ne sëñ Tuubaa néeg bi du caagi ne moo metti ci moom ba mu naan ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa sabuta taarat ila al jihaati bil armah déedéet damaa jàpp ne li tax sëñ bi di fàttaliku néeg booba mooy foofa lañ ko njëkk a xañe mu teg ab jëxam ci suuf maanaam sëñ bi bis boobu lañ njëkk a julli masa jot te mënta jël jëxam bi teg ko ci suuf sujjootal boroomam ni nga ko bëgg ndax mënta sujjoot ndax julli junj la doon junj gis nga néeg boobu sëñ bi ba mu fa génnee war a dugg ci bato bi jaarlewuñ ko duggul sax directement ci bato bi nga xam ne ak gaal gu ndaw lañ ko jaarale ab looca maanaam tubaab yi liñ koy bañ mujj nañ am ci moom yërmande ndax tànk yi dafay nàcc deret ji sotti ba ëpp nga xam ne dañoo mujj bandaas tànk yi sëñ bi muy dugg ci biir bato bi tànk yuñ bandaas sa ci duggaale
tànk yuñ bandas sa duggaale ci biir bato bi. foofu ba mu fa duggee lu ne daj na ko fa bi muy doog a dugg ci biir bato bi maanaam fu baax lañ ko dugal sëñ bi nee na ma fay nekk di fa tagg yonente bi di wax lu neex waaye nees tuuti ñu génne ma yóbbu ma foo xam ne dama faa wéet ba mel ni ab néew nee na ndox mi duusu di ñëw ci sama kaw boole koog it nee na ñuy ñëw di ma xas ak di ma wax lu leen neex waaye nee na ma muñ rek ci biir foofu it lañ ko booleeg aw nag ci biir bato bi nag woo xam ne sëñ bi nee na amtil lu may biñ ko woowee ba mu génn rek nag bi daa boy jëm ci moom xasida yi loolu tax war nañ koy gën a fonk gis nga sëñ bi muy génn fa keroog li mu yor muy kaala gi muy kaamil beeg mbind meeg daajeeg maanaam bagage yi ak kurus gi bi mu ko téyee ci loxo yi xalima gi mënu koo teg ci suuf mënu koo yor fenn te du ko teg ci suuf xalima gi muy bind xasida yi keroog da koo ŋànk bi muy génn da koo ŋànk génn waale ko sëñ bi nee na damaa génn rek nag wi riir jëm sama kaw ma siggi seen ko daal di tudd yàlla mu naaw jëm kaw massa nekk njaareem ñu ne ko ana nag woowu mu ne ba fii may wax ak yéen mi ngi jëm kaw àggagul fa mu jëm lu dul yowmal xiyaamatil akbar am na naar bu ko mas a laaj ne ko keroog bi ñuy boyal nag wi muy jëm si ci yow ndax yaa ngi doon yëg tiitaange sëñ bi ne ko man maay jaamu yàlla boo xam ne lu rot ci samam xel lu dul yàlla ma alko nga xam ne nattu yi daa ànd ak yàlla di sapp ab xolam di ko xool saa bu xalaatee lu dul yàlla waxuma la jëf jëm ci lu dul yàlla de waaye su xalaatee lu dul yàlla ñu rekki ko maanaam neexuta misaal moom sëñ bi moo tax kon jot na ok